Waly Diouf Bodian ginnaaw rek honorable Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw honorable Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw Ngagne Demba Touré Waly Diouf Bodian daal di lay egsi fii ci buntu kër Ousmane Sonko voilà Ousmane jërëjëf Waly Diouf Bodian la mi ngi dugg aca dugg na Waly Diouf Bodian Waly Diouf Bodian dugg na ci kër Ousmane Sonko ginnaaw delloo ziar wen kasari sant yàlla bu baax en tout cas lu ci mënti am rek mooy patriote yaa ngi fi feesal le papa Abdoulaye Touré léegi rek dégg ngeen ko nee na il vient d'adhérer officiellement ah ña ngay jëli ji waat kan la ñuy jëli ji na leen topp yaay Ousmane Sonko xamal nañu ni soo dawee caméra bi moo tax on rek fii ci Feeling Dakar ma defal leen rek li nga xam di may àddoog yéen honorable Cheikh Bara Ndiaye yegg si na fii ci kër Ousmane Sonko Moustapha Ndiek Sare yegg si na fii ci kër Ousmane Sonko ki nga xamante ni moo di Waly Diouf Bodian yegg si na ci kër Ousmane Sonko moom moomulee di maître Ngagne Demba Touré yegg si na ci kër Ousmane Sonko papa Abdoulaye Touré itam mi ngi fii rek kër Ousmane Sonko bëri na ay patriotes yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi fii kenn ku nekk itam ak jàngat bi nga xamante ni rek am nga ko ci li nekk di xew Ousmane Sonko ñu ñuy xamal ni mi ngi ci yoon bi kan la kooku kan la mi ngi leen yéen ñi nekk duñu suivre en direct rek mën ngeen ñu wax fan ngeen ñuy suivre nii ngeen wax ñu seen xalaat itam ci message bi nga xamante ni ça va bien Ousmane Sonko daal dinañ koy jëlee ca boppu primature nga xamante ni depuis 2024 moo ko doon occupé 2024 la am na kuy ñëw am na ku ñëwati 2024 la 2025 2026 Sonko am na ku ko annoncé am na ku ko annoncé bu dee moom la rek dinañ xam dara amis très chers internautes particulièrement yéen ñi nekk dañoo suivre en direct fii ci Feeling Dakar Ousmane Sonko ma ngay jóge foofu lee di Ousmane Sonko jóge na Petit Palais mi ngi yegg si ñun ñu ngi nii taxaw ci buntu këram voilà amis très chers internautes particulièrement yéen ñi nekk duñu suivre en direct fii ci Feeling Dakar fàttali leen rek ni ngi nii ci buntu kër principal bu Ousmane Sonko bi nga xamante ni moomu lay jaar pour dugg ci këram Ousmane a ngi yegg si fii ci cité kër góor gi mi ngi jóge fi nga xamante ni moo di Petit Palais leneen tamit loo xamante ni ñu baaxee leen ko mooy ni may àttoo ak yéen voilà am na kuy génn ci kër Ousmane kii kan la les gardes rapprochés de Ousmane Sonko garde ya Ousmane egsi na for naa ko ci wewu mbay nee na ko nan ko jëli ji garde rapproché ya voilà garde rapproché waaw wax na ko dëgg bu leen buux boy yi wax na ko nag Ousmane Sonko ngay yegsi Ousmane Sonko yegsi na garde rapproché yi génn nañ Ousmane Sonko ngi Ousmane yegsi na Ousmane Sonko ngi nii Ousmane Sonko est là Ousmane Sonko
amis très chers internautes ñu nekk di ñu suivre en direct fii Dakar Ousmane Sonko daal dinay egsi fii nga xamante ni moo di cité kër Gorgui voilà egsi na nii ci buntu këram Ousmane Sonko ngi wàcc ci oto bi voilà egsi na fii ci cité kër Gorgui patriote yaa ngi koy wayal naan ko président lay dégg voilà yéen ñi nekk du ñu suivre en direct waaw waay dimbali leen ñu acca ah c'est bon fàttali leen rek ni honorable Cheikh Bara Ndiaye jël nga yaa ngi am oto demal waa demal yaay soo mënee nga doog di wax la presse acca mi ngi nii Ousmane waa presse nee na ñuy ñëw Sonko dem leen ci ginnaaw mi ngi ñëw oto bi kan la ah oto bi kan la ban si non bii du moom mi ci ginnaaw s'il vous plaît amis très chers internautes particulièrement yéen ñi nekk duñu suivre fàttali leen ni rek fii non du bii mi ci ginnaaw soxna si nañ taxaw voilà envers voilà Djibi Gueye Ndiaye mi ngi nii yegsi Ousmane aca Djibi Gueye Ndiaye egsi na yaay fii dafay xat nanu muñ fii moo xat jërëjëf moom la yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk duñu suivre en direct fii ci Feeling Dakar voilà Djibi Gueye Ndiaye Djibi Gueye ma ngay defal protocole bi nee na Ousmane a ngi ci ginnaaw ah lii noonu déet waaw fii dafa fees del actuellement acca Ousmane Sonko yegsi na fii ci këram cité kër Gorgui mu nar a fanaan guddeem gu njëkk fii ci këram amis chers internautes di nekk di ñu suivre vous rappelez juste que Ousmane Sonko ginnaaw ba ñu ko dàkkee ci poste primature ba nga xamante ni fa la nekkoon fii may àddoog yéen nag moom Ousmane egsi na fii ci këram cité kër Gorgui voilà il est là gis nañ honorable Cheikh Bara Ndiaye mi ngi fii Waly Diouf Bodian mi ngi fii maître Ngagne Demba Touré mi ngi fii moom mi di Djibi Gueye Ndiaye egsi na chef de protocole bu Ousmane Sonko Ousmane Sonko est là Ousmane Sonko egsi na fii ci cité kër Gorgui Ousmane Sonko egsi na Waly Diouf génnaat na
Waly Diouf génnaat na Waly Diouf Bodian Maître Ngagne Demba Touré lu wax bu doon dugg Jean-Michel itam Ousmane Sonko est là. yaay am nga image yi. La présence d'Ousmane Sonko comme quoi. dimbale leen ñu. voilà nii nag may dog aca Ousmane Sonko egsi na. waaw Jamil Sané itam mi ngi fi. maire Liberté 6 Ousmane Sonko est là. Ousmane Sonko egsi na. yaay ndax yaa ngi am image bi. Soxna Khady Kébé la. Soxna Khady Kébé egsi na. La première dame de Ousmane Sonko est là. waaw. saa mu ngi soog a opposant Inch'Allah. Amis très chers internautes yi nekk duñu suivre nii may àddu ak yéen Soxna Khady Kébé nga xam ni moom mooy première dame Ousmane Sonko moo wàcc léegi ci oto bi ñu daal di koy tëjil mu dugg voilà Khady Kébé madame Sonko na def boo bëgg na la kenn du yéen acca fàttali leen rek ni madame Khady Kébé la première dame de Ousmane Sonko, Madame Sonko, c'est elle-même qui vient juste d'arriver comme ça. Egsi na dugg na ci kër gi ginnaaw rek Waly Diouf Bodian moom génnaat na léegi nii gis nañ garde rapproché yu Ousmane Sonko ñoom limousine ñoom ñëpp génn nañ. acca may loolu xam nga yëg ñi si kaw nga ci caméra ci moom toogee gars dañuy dal sa caméra wóor ko jëlal leen ma action ba balla ne waaye wóor leen action fi dama teel caméra bi ma ñaanal ko jàppale wee rek dina yegg caméra bi nga koy teel si kaw rek image bi teel voilà da ngay wax caméra fils Khady Kébé sama technicien bi yaay ma ngay jéem a yegg ci oto ba ngeen ñu mën a am ay image rek Seexu ñoo yow joxe ay waay gëm-gëm lañ seex ak yow mais seexu ñoo yow joxe ay xaalis seexu ñu ko yow de ñu ay bëgg-bëgg lañ seex mais seexu ñoo Amis très chers internautes particulièrement yéen ñi nekk duñu suivre en direct ci Feeling Dakar fàttali leen rek ni ginnaaw bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jër na décret ngir jëlee Ousmane Sonko ca bopp primature ba Ousmane Sonko dafa xam ne tey daal lu mu guddi cité kër góor gi lay fanaan si loolu la waral Waly Diouf Bodian yegg si na madame Chabar waaw madame Khady Kébé la madame Khady Kébé ma ngay tàcc ca kaw madame Khady Kébé la première dame de Ousmane Sonko ak ñamu àndal Sonko yegg si na Ousmane Sonko est là Ousmane Sonko est là Moustapha Ndiaye Sare ba lay wane loxo Sonko egsi na Ousmane Sonko egsi na fi nga xamante ni moo di cité kër góor gi aca min nañ ko des fois patriote yi ma saw la waaye min nañ terrain bi yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk duñu suivre en direct bi ci Dakar fàttali leen ne nous sommes en direct fii ci kër Ousmane Sonko jógee na Petit Palais egsi na ci këram Ousmane Sonko ñu ngi koy teg Diomaye mérité tul nekk président Sénégal yaay voilà masa toole yaay waaw aca Ousmane dafa war a dugg ci kër gi gisaguñ ko fi sànni matt mu toj ndax nit il y a trop de monde le premier ministre vient d'être limogé par le président de la République ca noonu nag moom mii di Ousmane Sonko ni tey lu mu guddi këram ci Sénégal gi lay français looloo waral patriote yi sympathisants yi même sénégalais yi xamante ni ñuy politique na ñoom ñëpp fii ci kër gi ngir
Aliou Badian moom di Cheikh Bara Ndiaye Alaaji Cheikh Bara Ndiaye Sonko waaye nii nag may dina leen accompagner ba Ousmane Sonko yëkkati kàddu wala mu def geste. Diomaye xamal ne tey lañu gën a am détermination am ko 2017 am ko 2018 bu ko raw la ñu am 2026 tey jii. xam nga loolu Sonko dina dem toog këram rek toog na bàyyi ñoom moom nañu bàyyi kii parce que ay moromam ay yéendoo benn ngoon ñu defal ko bagage jëlee ko fi benn ngoon ñu defal bagage. acca patriote yaa ngay ay ambiance neneen ña ngay sant alhamdulilah ngay dégg di ko